defoon la même chose j'aurais réagi de la même façon pouvoir dañ la ko dénk mais du loo moom. mais foofu dama fa bëgg a dugal ndax Diomaye dina seetaan loolu pour terminer. man c'est l'attitude de Diomaye dans cette histoire ça m'intrigue xamul tax parce que Diomaye mu bañ ko mu bëgg ko c'est Sonko qui l'a désigné pour qu'il soit président ma ne mu bañ ko mu bëgg ko c'est Sonko qui l'a désigné pour qu'il soit président quand il est arrivé au pouvoir le premier dossier bu mu war njëkk a xeex mooy nañu leeraleen affaire Sonko bi Sonko mi nga xam ne moo ma désigné ñu teg ma fii Sonko mi nga xam ne moo waroon toog fii tey li tax ñu éliminer ko nañ ko leeralal population yi bala ñu dem fenn ce dossier là devait être clarifié depuis la première année de son magistère xaw ma nag lu mu ci dox ci suuf parce que aussi affaire administration la xaw ma lu mu ci dox ci suuf mais ci li ma gis defu ci benn jéego ci li feeñ ci li feeñ ak ci li may dégg ci li may gis li may dégg defu ci benn jéego par nag pour man bu ko defee fayul naat bi xorom fayul naat bi xorom Sonko mënoon naa nekk candidat de Sonko mënoon naa nekk candidat par la suite parce que Macky Sall proposé woon na ko même su gars yi doon wax naan non bu ñu doon pousse élection yooyu mais tu sais Sonko ne se laisse pas faire Sonko bu doon bokk ci élection yi dina garanti ba nga xam ne élection yi su ko wóor à date échue dina am dina ci bokk Diomaye ne serait pas là mais pour wan nit ñi que ne man foqalewuma que man je ne suis pas un boulimique du pouvoir je ne suis pas un pouvoiriste j'ai déjà désigné Diomaye c'est pas parce que dama bëgg pouvoir que dama ne Diomaye nañ koy déedéet désigné Diomaye c'est Diomaye qui va porter le projet parce que moom il se dit que projet bi du nit c'est une philosophie boo xam ne ni ku nekk war nga mën a ko porter ci projet mais dafa may leader charismatique yoo xam ne ñooy mën a porter projet pour mu egg fu mu war a egg te leader charismatique boobu loo ci mën a wax Sonko la loo ci mën a wax man xeebu ma Diomaye de xeebu ma ko mais dama ne leader charismatique bi nga xam moo mën a porter projet bi nit ñi xam ne le projet est porté c'est Sonko. il reste le maître du jeu. il reste le maître du jeu et il le restera jusqu'en 2029. ok waaw parce que dañuy enchaîner soxna tuuti may ma une yor bi nga xamante ni échéance électorale 2027 2029. Ouais. L'offensive électorale de Ousmane Sonko du Pastef lancé par son initiative mu ne Sonko mooy sama carte Serigne Saliou Gueye fan lañ jëm ak lan xam nga y a un groupe de militants que je salue au passage ñoom Mame Pathé ñoom Yarga Sy qu'on connaît bien dans le Pastef ñoom Cheikh Anne aux États-Unis Mame Pathé ñu ngi lay nuyu Yarga ñoom kër gi lañ waaw ñoom Baye Mbaye ok ñoom ñoo am seen initiative dañuy organiser wu en marge même du parti mais déggoo ci nag ak parti bi parce que c'est pas une du loo xam ne c'est pas fractionniste ok parce que ils sont même adressés à Ayib Daffé wax ko ne ko lii suñu initiative la ba ñu am ci l'aval de ces gens là ñu lancer seen initiative donc ñoom li ñuy def dafay ñëw rejoindre li Sonko waxoon ne je veux 1 million de militants en 2026 c'est que ñoom parallèlement ils se disent que 2026 2027 jege na donc dès à présent il faut que ñoom ñu am aussi benn stratégie électorale parce que aussi moo tax ma ne la coalition Diomaye ñoom dañ leen a gën a dimbali sax parce que ñoom tax nañ ñuy déployer tout un trésor d'ingéniosité pour mën a xool aussi nu ñuy songee gars yi en 2027 ça a été bénéfique parce que li indi loolu mooy coalition Diomaye président bii action réaction moo action réaction loolu moo ko indi moo tax c'est la raison pour laquelle ñoom Mame Pathé jël initiative bu mel nii Sonko mooy sama carte mooy Sonko mooy ñun Sonko lañ xam. moom lañ mais sëñ Sall kon waxtu wi réel politique la ah mais pourquoi pas. ñoom nëbbatu wuñ ci. xam nga moo tax ma ne il faut que les gens dépassent les émotions. on est en pleine politique ñoom xam nañ ne ñoom jàpp nañ la coalition Diomaye li ñuy def nii c'est pas pour les beaux yeux de Diomaye mais ils ont un projet. ils ont un projet même s'ils ne l'ont pas encore dévoilé mais ñun on est des analystes xam nañ fu ñu jëm. léegi ñoom aussi bañ ko leen bett dès à présent ñoom tamit ñu ne ñun parti bi dinañ ko jàppale dimbali ko ci sur la mobilisation
le parti va faire sa mobilisation mais ñun terewul nous prendrons des initiatives yoo xamante ne nii dina gën a mën a dooleel parti ba nu mën a identifier suñu militants yi xam ñaata militants la ñuy am bés bu ñu demee en 2027 gën koo tonifier entre 2027 ak 2028 ba 2029 pour mën a song les élections de 2029 donc ñoom déjà ils sont sur la ligne de bataille parce que aussi 2029 ñëw na ndeke sëñ Saliou kenn nelaw ñëpp sangu nañ mais kenn nelawul loolu muy dëgg ñëpp sangu nañ mais kenn nelawul donc loolu moo tax ma ne la actuellement nii coalition Diomaye ñoom dañoo dimbali waa Pastef parce que xam nga ça a permis au parti de se réveiller de sa léthargie on sentait la torpeur au sein de Pastef mais yi Ousmane Sonko génne temps yi les instructions yooyu mu génne tout ça je dis que la coalition Diomaye ça a fouetté quand même seen ardeur pour ñu mën a relancer les activités du parti et c'est bénéfique 1 million de waaw militants waaw li ñu metti kay mooy dans tout ça waaw où est l'opposition bëggoon naa ci ñoom mais je te laisse continuer parce que dafa mel ni déplacé nañ léegi waaw non fi combat nekk politique bi nii non fi nekk nii l'opposition de Pastef c'est le Pastef Sonko l'a toujours dit Sonko a toujours dit que Pastef moom seen opposition Pastef la te tey lii moo koy firndeel l'opposition aujourd'hui du Pastef c'est la coalition Diomaye c'est pas autre chose l'opposition de Pastef aujourd'hui c'est la coalition Diomaye président Diomaye coalition Diomaye président 2029 man dama ci yokk 2029 bi dans leur discussion ils le disent mais sur les sigles là duñ ko bind mais c'est 2029 donc loolu ñooñu tey ñoo jàkkaarloo ak Pastef ñi ngi testé seen doole ndax dinañ dem du ñu dem mais lii leer mooy 2027 moo tax fa la mbir mi di leeree 2027. fa la mbir mi nar a mujj bii combat. waaw mais on verra. parce que xam nga la waykat bi wax parce que bii combat problème mooy nar na neex. xam nga bi combat. li nar a nekk seen problème dëgg mooy. waaw allez-y. 2027 bi. bii. comment ils vont faire pour investir les mairies. Comment ils vont faire pour investir les mairies? noo gisee loolu noo gisee loolu. Voilà loolu mooy wax bi comment ils vont faire pour investir les mairies? Parce que du achat de conscience mooy tax ñoom ay maire. waxuma la dañuy am achat de conscience mais damay joxe benn possibilité. du transhumance. et c'est une honte même de parler de transhumance ba pare turu Diomaye pour quelqu'un boo xam ne nii toute ta philosophie politique se reposer sur le rejet de la transhumance. léegi nag yenn maire yi ngay gis APR yooyu ñu ne ñu ngi dem coalition président di ñu leen di recevoir ak yooyu. waaw mais ñooñu bu ñu réfléchir xam nañu c'est de bonne guerre xamul tax. ils se disent que aujourd'hui l'APR moom comptetuñ ci. te bu ñu demee 2027 ils n'ont pas les chances peut-être sax d'être reconduits par l'APR. léegi ñoom comme que déjà ay maire lañ nañu dem rejoindre coalition Diomaye président. bu ko fexee bu ñu nee élection ñu ne comme que ñi ñoo fa nekkoon bu ñu leen reconduire mën nañ fa nekkaat moo tax ñoom ñu dawaat foofu mais c'est pas parce que dañu gëm Diomaye président déedéet. maire yi ñoom seen élection 2027 la ñuy kartaat. ils se disent que donc ñoom suñu ñëwee fii ñu investir leen 2027 donc ñoom mën nañu rombaat parce que après duñu leen investir. étant donné que Diomaye mooy président. donc ñun suñu ñëwee ci Diomaye président te xam nañ ne comme que ñoom amuñu ay militants yoo xamante ne nii mën nañ leen investir. ci localité yooyu ils vont se dire comme que déjà ñi ñoo fa nekk maire on les reconduit donc ñooñu reconduction bi moo tax ñu daw ñëw Diomaye président mais c'est pas parce que dañu gëm Diomaye président gëmuñu ko ci politique ma ne la Diomaye président bu ñu doon tey 10 000 dama ko jël rek à minimum 10 000 10 000 bu ñu demoon élection jàppal ne 7 000 yi duñu voter Diomaye président nga ne lu ci kanam raw li bët non lu ci kanam raw li bët xam nga yaa nga dégg fii ñu naan diw am na ci centre am na ci bureau de vote bi 0 te ñu ne pourtant représentant ma nga fa yaa ngi ko dégg n'est-ce pas. bu baax waaw ñu ne xanaa ko fa toogal voté wul effectivement ko fa toogal voté wul pour moom. parce que gëmu ko. mais c'est le même schéma qui se reproduit chez Diomaye président ña fa nekk yëpp. ñenn ñi ay postes lañ bëgg. man gis naa ñoo xam qu'il s'agit beaucoup pour des postes